ngi partager benn vidéo ma bëgg vraiment ngeen partager ko pour autorités yi jot ci loolu gars yi naan fagaru balaa ngay lakkle donc boori Kolda la vraiment ngeen fexe ko partager ne ko ñëpp partager ba El Malick kilifa yi jot ci mooy liggéey bu bon bi fi Macky Sall liggéey rek pont wu taf yëngalam yooyu noonu ak tali taf yëngalam yooyu muy defar nga xam te ni élection day jot muy parax-paraxi mu la defar loo xam te ni defaru gis leen ma defaru ngis tal dara du ci baax liggéeyu bon moom la donc ñu fexe ba autorités yi jot ci pour dimbali population bi defaraat pont boobu ngeen xool. waaw chauffeur yi jógee Yoro Fula ou bien di jógee Kolda di dem Yoro Fula ou bien Yoro Fula dem Kolda ngeen def attention bu baax a baax pont bi dafa dem ba pare c'est très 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 dangereux gis ngeen. parce que fi doon defee wàcc ci terrain bi mais yéen ne ngeen da ngeen di opposé wu mais yéen seen àddina ne ngeen ba du ngeen mës a wàcc ci terrain bi xeex li ngeen di opposé wu kon yéen seen xeex yëpp saaga ndey la taf Ousmane Sonko taf ye waajur bu jigéenam taf Bassirou Diomaye Faye wala taf keneen ak keneen di saaga ba seen xol sedd ngeen dem tëdd nelaw bu subaa ngeen defaat noonu waa léegi ban njariñ la leen amal loolu fan la leen di yóbbu nit kay su amee lu ko métti ci réew da ngeen am ay droit comme yi ñu am fii ku fi am lu la naqari am nga droit manifester wu wàcc ci terrain bi waaye yéen waxuma la wàcc ci terrain waaye mbedd sax du ngeen fa wàcc ndax lan ñemewu leen a koo ci dugg ci kontam defu fa turam doo gis photom ay tàppet ngeen léegi loolu ban njëriñ la leen amal dama leen di laaj yéen kay neex ngeen a opposé neex ngeen a opposé man bu ma sañoon sax Bassirou Ousmane ak Bassirou dañuy am opposition yu dañuy gën di compter di opposé woon nii parce que ñun bi ñuy opposé wu am na ñu fi nekk bitim réew sama zaar gi nga xamante ni musuñu saaga yàlla dimbali nañu musuñu wax lu ñaaw waaye nag dañ doon taxaw jàkkaarloog Macky Sall naan ko lii nga bëgg a def doo ci am ndam Ousmane Sonko mi nga jàpp bu ko dugal ci kaso bi doo ci am ndam fan la mujjee kan moo am ndam ñun ñoo am li ñu bëggoon maa mi bëgg a dégg ngeen naan non sëriñ si waa Pastef yi respecté wuñ sëriñ si amuñu cër ci sëriñ si te ngeen na dimbali ngir yàlla ak yonent bi ngeen bàyyi boobu débat sëriñ Cheikh Saliou mu sëriñ Saliou Mbacke xanaa yéen kenn konaa bu ñuy wax sëriñ xanaa kenn gënu ko ku doomi sëriñ Saliou Mbacke day toog Ousmane Sonko toog mu yëkkati kaamil teg ci loxo Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko yëkkati kaamil teg ci loxoom Serigne Bass Abdou Khadir Mbacke ngeen xam ne moo toog ci màggal gi Ousmane toog mu ne ko politicien ci biir réew mi li nga am ci biir Touba politicien musu ko fee am mais pourtant Senghor jaar na fi politicien la Madické Niang politicien la Ablaye Wade politicien la Abdou Diouf politicien la woon léegi nag ñooñu ñëpp Macky Sall ba Macky Sall bi fi jógee ba ci Macky Sall bi fi jógee laa la wax politicien la mais li Seydina Ousmane yàlla defal ko biir Touba mais kan la ko defal ci politiciens yi dimbali leen ma ngeen wax ko sëñ Bass Abdou Khadir moo toog ñëpp toog mu seedeel ko yéen seen président bi fii la ñu dem màggal Touba daaw jabar ji nekk fa di ragaju di mel ne ku dof kii xoolal suñu jabaru président yi rek ni ñu correcté ni ñu amee yar xam li ñuy sol xam fan lañ war a teg seen tànk waaye nga ma yàlla jégal jabaru président boo xamante ni ay mbaxalu Saalum ngay organiser biir palais fu Saalum la maa xalaa sama mbokk Saalum la fu bool ak tamaate dajaloo rek nga lépp bëri rangat dangay nga mel ne ku toog Serigne Mountakha toog ngay ragaju ci kanamu nit ñi naan xaw ma kan su ma la jàppee dama lay rey léegi yéen réew mi jóge fi changé jóge ci fa mu nekk ci ay loxo yu baax mais ba tey ji yéen a ngi nekk ci ay débat ethnie
Ousmane yow journaliste na ngay jàkkaarloog Ousmane Sonko mu dem ba Ourossogui nga naan ko nomination yi te rajo boobu télé boobu noonu xam ngeen ko moom i rajo la Mamadou Ibra Kane yow yaa yónnee pour ñu laajal la question boobu pour nga mbaal Seydina Ousmane ci loolu mais xam nga Seydina Ousmane xam na bu tontuwul journaliste bi de yow mi ko yabal pour mu wax laajal la question boobu yow la tontu yow Mamadou Ibra Kane nga naan ko Ousmane Sonko ñun seen gouvernement bi nomination yi raison de Matam gisu ci boppam mu ne la kii ma dendal ci gouvernement bi lay liggéeyee pourtant doomi dëkk bi la doomi ci raison de Matam la dëkk ne ko bàyyi leen seen discours seen genre discours yooyu na ngeen ko arrêté ndax du jàll kii dañ koo fal nekkul dañ koo fal ndax doomu raison de Matam la déedéet dañ koo fal ndax sénégalais la ne ko tabaski bi Ousmane Sonko ne ko tabaski bii passé gis naa ñuy yebal ay biis ñu war a ñëw ci biir Sénégal gépp yóbbu nit ñi pour ñu tabaski ji ngeen toog fa naan leen waaw région de Matam bokku ci ba booy yi ñoo leen vaar dem jël ay biis yoo xamante ni région de Matam lañ doon def gis ngeen discours boobu du jàll man maa ngi nii olof laa doomi olof laa mais damaa def depuis 2009 ba 2014 maa ngi biir région de Matam dëkk bu ñoo xor ko jeere ay nit yu baax nag barki Seydina Mohamed ay nit yu mën teraanga xamee xooluñu ne kii olof la wala nangam déedéet ba tey fi may wax ak yow su ma duggee Sénégal sama bakkan bii bu rotul insha allahu rabbi fu ma mën a nekk dinaa dem ba foofu teg fa sama tànk yaay askan bi maa ngi lay ziar bu baax a baax mais yéen ba léegi changé wu leen seen discours bi changé wu leen seen politique xamu leen fan ngeen di teg seen tànk guddi ak bëccëg waxi ethnie waxi tariixa waxi lee bàyyi leen loolu ngeen teg ko ci suuf ngeen ñëw ci terrain bi ñu gat sa ku mën sa morom ñuus ko ba mu day changé leen méthode politique bi ngeen nekkee daal changé leen ko ngir yàlla ak yonent bi billaay su ma mënoon a yuuxu damay yuuxu ay nit yoo xam ne même bu xoolal même boo leen wooyee ci politique dañuy dem kii xam ngeen famem kii xam ngeen liyam mais loolu ba kañ ñëw leen ci terrain politique bi ngeen taxaw ne Ousmane Sonko yaa waxoon ne tëli bi dafa xar nañ ko defar nangam waa ñu nangu am na ministre bu détourné porte leen plainte nangam ñu nangu ndax ñun loolu ñoo koy wax Saliou Ndiaye siyaar naa la mais yéen du ngeen nekk ci loolu déedéet ngeen fu ngeen toogee fu ngeen nekk ci ay live yéen a ngi wax ay lo motivu ki diw ay nangam la mu def Ousmane Sonko yéen ngeen yabal koo xam ne ancien ministre la mu toog ci télé naan waaw waa Pastef seen gouvernement bi Diomaye ay séeréer kese la fal non man yow Mary Teuw Niane rek laa la wax bi topp ci Ousmane bi topp ci Diomaye Faye lan la Sénégal musuñu xoolal gis nga moo tax Macky Sall billaahi li mu yàq ci biir Sénégal du alal kese la yàq jikkoy sénégalais yi bari na ci loo xam ne Macky Sall moo ko yàq ñun li ñu xam mooy séeréer bi joolaa bi ay kal lañ séeréer bi xaalpulaar bi ay kal lañ joolaa bi sax ak xaalpulaar bi ay kal lañ ku sant Njaay ak ku sant Jóob ay kal lañ Sénégal li fa yàlla def bëriwut ci réew yi nekk ci àdduna bi mu am ko kaay añ kaay reer kaay ndékki Sénégal kese la am man laa la wax ñi may àndal guddi ak bëccëg 90 ba 95% bi ay xaalpulaar lañ wóor na alxuraanu karim bi may dégg pulaar ci seen kër yi laa daan nekk boobu man demaguma sax Dakar bay nekk Seras Kaolack laa la wax su ma leen di lim dañoo bari Bokar Thiam xaalpulaar la Amadou Sow yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana xaalpulaar la Abu Diallo xaalpulaar la Amadou bii nii bind ci suuf sama grand frère la xaalpulaar la Amadou Bukar am naa turandoo boo xam ne 2005 lañ ma ko tuddee Linguère wallaahi yaayam bi ko jur xaalpulaar la bi may takk soxna Kaolack ñëw na fa daanaka nekk na fa une semaine ëpp na une semaine sax ndax fa la gàmmoo ba gàmmu jeex
mu soog a ñibbi Linguère Ami Ba du ngeen changer seen discours yooyu noonu ay problème mu ethnie problème mu lii problème mu lee loolu doxul sénégalais yu weddi nañ ko gëmuñu ko affaire yi net da ko bandum boobu jeex na gasi a bana du dem ko yow journaliste en tant que journaliste Ousmane Sonko jàkkaarloog yow loo ko waroon a laaj Ousmane ah lan ngeen préparé pour région de Matam ah Ousmane yéen de lan ngeen préparé pour Fouta bi yëpp ah kooku ñun mën nañ la d'accordal waaye jàkkaarloog moom naan ko Ousmane waaw dañoo gis ne ñi ngeen fal ñi ci bari région de Matam amu ci Ousmane Sonko moom ku ko xam ne boo ko tooñee guddi balaay bët a set mu fayu lim la tontu dootoo ko defati ba àdduna di tukki nee na la kii ma dendal laa la wax ci gouvernement bi la nekk mais doom région de kooku ne ko maa ngi nii man ci biir gouvernement bi laa nekk waaye doomu région de Matam la mu ne waa ji arrêté leen seen discours yi ne ko ana ñi ngeen di wax ne ñooy doomu région de Matam ñoo fi nekkoon 12 ans ñi nekkoon ay doomu Fouta ne ko wax ma lenn lu ñu def ci biir Fouta anamu lan lañ fa def te pourtant ñii ci 4 mois lañ ñëw 4 mois teg université bu Matam université bi instant bi toll nii mu ngi dox te bu paree ak jàmm incha allahu rabbi Pastef ñoo koy inauguré ñii nekk fa 12 ans hôpital bu baax sax mosuñu ko faa def luñ fa nekkee phosphate ba fay génnee yëpp ñu koy lekk guddi ak bëccëg léegi yéen changé wu leen seen mental yi ngeen bëgg a continuer ci ay affaire ethnie ay nangam am na billaahi am na ku ma dégg ci ñoom mu naan Marème Faye Sall buggul xaal pulaar yi ndax moom séeréer la yëfi dof yooyu ngeen di wax sa yi gàll ceerno sidi an haalnam du an mbiɗa salminma ko wiɗum Ndongo Ndiaye ko dow ko kawlato ɗanngan wallahi ko neɗɗo moƴƴo mbiɗa selli am a weltanama ha no feewi min ɓurima an ka neddam non donc Allah waɗi Aboubacar boni hannde Dakar kaw jontade Boubacar na koymel en gonɗoɗo e balle fof koymel en siini en o haalni kam ɗum wallahi koymel ala te koymel tan noddi kam téléphone kono siini noddani e hay siini ɗo wonno wallahi ko pagalta ko paap fof ko gonga ayi aduna jiɗo so jogorimade jaɓat ko Allah waɗi ɗum de ko gon ko Allah waɗi ɓuuri ko neɗɗo waɗi wallahi e aduna fof yaata ko ñaama jumiraɗo tigi sa guumi Allah so Allah yamiri e rewata hen so wona ɗum tan caɗele keɓan wallahi so kala ko Allah fewni hay goto bonnata te neɗɗo wawa aw han fuɗa han coña han yimɓe yoɓe jawr hakkillaji wallahi ngawa han fuɗa han coña han wawa wonde ñaama hande ɗum wawa wonde wawa wonde aduna kala ko jiiɗa ko muñal waɗi ɗum taw ko ceerajo fof o waɗat ɗum kono wona seeraɓe wa King Mama yow King Mama yow doo 100 francs yow King Mama bandi baɗo waaw Amadou pa vraiment min ko beltiɗa no feewi ala min ɓuri grand frère minen gonanɗo ɗon sodgaji aɗa andi Harouna gaynaka Harouna nani on Harouna woni Harouna nani da surtout Harouna wallahi kam daremo est ce que mbeɗa wawi huɓɓude caméra o daremo caméra o sonde ni huɓɓude caméra voilà léegi gis ngeen sa allo